amatul 2 heures dama daya sa kanya kecah gerte tufe nambe acake brochette piso sebo beton amatul ndax weeru koor ay kontaanuma ci ñu ma seetaan am naa seen déception ndaxte nit bu seetaan di seetaan nit ngeen nekk si commentaire di commentaire lu leen neex Raja sa maquillage bi daa rafet Raja dangaa jonguma Raja sa émission bi neex nga mais loolu du ma encourage loolu du ma yokk jot balaa maay am dëgg di avancer fii ngeen di nekk Raja yow dangaa soof Raja aayoo sa maquillage bu bon bii ngay mel ni vampire ngay mel ni dëmm ngay mel ni kuy lekk ay nit di seenu ay nit loolu ngeen di def di ma commentaire lu bon sa yéen ñii di abonné bu la neex sax bu leen abonné déedéet Fekh TV moom bu leen neexee ngeen abonné mais bu dee yéen a site la désabonné leen dir leen seen abonnement yi parce que weeru koor loolu tuyaaba la gis nga li nga gën a di dindi sa abonnement si benn seen yàlla yokkal la tuyaaba tey ji yàlla lay dindi say bàkkaar dootoo demati safara sa yaram araamal na safara aljana ngay dem directement kon dina ma encouragé si lu bon ngir yàlla dina ma encouragé si lu bon Raja day wax lu bon Raja day def lu bon Raja soof nga Raja nee xooma ma loolu laa bëgg di dégg waaw loolu laa bëgg di dégg ak leneen bu neex sax Raja dañ ma police xam nga ne allo kooka la ma ëmboon waaw Mbodj dangaa jum dangaa jum nag ma laa ko Mbodj dangaa jum du man nga bëggoon jël déedéet te booy jël nit ki sax doo ko woo ku la jot sama numéro dangaa jum Mbodj deewoo ma de si kanam rek incha allah fekk quelques heures waaw deewoo ma bàyyi ma dund ba si kanam Mbodj ndeysaan sama noonu de korog pétrole lañ ma sànni bëggoon maa taal wante dama avance ne nit ki moom bu taafee yàlla nga mu taafay yàlla day taw par yàlla taw pétrole bi lakk yi lii dégg ayca woote leen si 88 121 481 2200 1 milliard 400 2000 wooy 400 1 milliard 421 000 ayca ma daal dem sama publicité wooy yasa damoda man jiw bu du diw ci ne diwoo naa ko ñoom rek mu yàgg bi sax laal naa ko mënuma ci dara sama teebee li mel ne baxalu dëxee Coly lan moo ciy pexe. pexe baa nii lii mooy Charbon White il lutte contre les impurités de la vie avec le programme tasse anti-tasse hyperdépigmentation 100% naturel efficace pour dès le premier soir et ou le premier jour tey nii Charbon White da ngay bàyyi xeesal bi ba leen xeesal bi ngeen di bàyyi xeesal bi ngeen di bàyyi waaye xeesal bi weeru koor am tak tàngaay. salaamaaleykum. ça va soxna si. ça va. bu ma wax soxna si ça va Malasi. ça va Malasi. bu ma waxaat ça va Malasi de. yow réew nga de. may kaf nga naan may sa mala dina ko tuddee nii. ok baax na ma wax ça va dof bi sax. oui ma kilifa ma yónni oo ma toogaay damay dem. woo ma ça va dof bi ba pare. ça va xaj. bu ma ça va xaj. waaw baax Pitbull kii moom la yónni sëñ Medoune Seye borom Tawfekh mais reeni la nee nag bëggul bët yi tegu ci bu baax dégg taxawal balaa ngaa dem ma waat lu tuuti tàggal la say juróom-ñaari maam ñu koy def ci émission woom nite di sañ lu correct sol lu correct di wax lu correct di jëmale askan bi kanam di delloo Sénégal ginnaaw nga ne mën nga indil ay reer yooyu da ngay dem ba seen kër kañ dëmbat ko foofu mu nekk garab saa boo xëyee di si naan matin midi soir nga def ko sa médicament jox ko seen waa kër ñu naan dégg du ma sa morom livreur ndeysaan nii la livreur buñ nekkee xale seen yaay da leen daan yónni ñuy bañ di jàppal bu bon ngeen màgg yàlla def leen livreur da leen yónni par force livreur moom dañ ko yónni par force muy dem bépp xale daal bu fi nekk bu la yónnee nga bañ jàppal ne ba màgg di nekk livreur ñu la yónnee ngay voyage. xam nga li nga rejeté nii. bàyyi ma laa si Medoune Seye école booy bu ma jox seen Tawfekh. xam nga ki nga rejeté nii. kan laa rejeté ki nga xam ne lu mu fajul baaxul. mu ñëw si sa émission jox la ay reen pour nga defaral ko publicité. nga da nga koy rejeté dina ko dégg bàyyi ma dem. dina ko dégg ngay mel ni mbaam sëf. démb ginnaaw suba
ata di du gina subal barki dem trent barki wande mo mais sérieux saga mas mais sérieux o ko ndayam de mais sérieux ndayam ba ko ko saga tay ñu ni ma mamu so mamu so wa man la def man mom xadama amul ñaan mamu so wa nañ xat gina suba wala suba ñu xol inshallah la la ma nit di waxal ate émission bi fii la yam de mais sérieux ndayam moom du saabu moom loolu moo ma gën a marqué mais sérieux ak nu mu ko xëy tubaab la sax mais sérieux ndayam Woy Yasa Damoda Tanya Paila Gina Cebu jël amatul 2 heures Damoda Yasa Kanya Kecax gerte tuufe nambe atake brochette miso sebo